xarit yi nuyuwaat nañ leen encore une fois seet si waat Galaye Mbaye Galaye nag ko seet si wax ak moom ci làmb nag am actualité boo xam ne jamono bi xaw na yëngal depuis démb ba léegi ñëpp di ci wax muy diggante Balla Gaye ak kii di Yalmine bi ñu seet si ci koo xam ne nag xam na leen ñoom ñaar ñëpp ñu fas yéene cee def ak moom waxtaan boo xam ne incha allah daañu ko duggee ci li nga xam ne moom mooy combat bi ak di leen joxaat dig daje aussi que ne daañu continuer di ko seet suñu ci waxtaan Galaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di la wax nga nuyu ak mbokk internet yi lay bàyyi xel ne. waaw Talla maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay ci niñ ko tàmm defee rek di ko waxtaanee di ñaan yàlla wax ji jub ndax bu jubee suñu borom la bu dëngee suñ jëmm yi xeebu yi la ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonentam ba rek dañuy ñaanal suñ ñaari waajur di wax suma waajur bu góor bi Alaaji Dambay fa mu nekk yàlla na fi gënal fii mu jóge ak bépp waajur di ñaanal suma yaay Fall Ndeena mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu laay ñaanalee it képp kuy soppee Galaye taalibe Bamba rek di la wax ni yàlla na yàlla suñu borom defal jàmm di wax ndigal li jib na sëñ Muntaxa yeesalaat na war may dëkk bi joxaat ko Baay Faal yi waaye woote na it ngir ñu yeesal jumaay Sëriñ Bamba gi na ci murit yëpp xelu rawatina jullit yi ndax jumaa la joo xamante ne symbole la ci mim réew ndax depuis bi mu nekkee foofook léegi bu jegewul téeméeri at lu koy manqué bareetul mbaa mu ëpp ko kon noonu la ñuy sante yàlla bu baax a baax rek di bëggee waaye Talla dama lay wax ni damay sant Dibor création Dibor création xale la boo xam ma nga ca ginnaaw raay kooku machine a jeex ci yaram bi loxo yeey ciseau ba lu mu ñawul baaxul te ma nga ginnaaw raay ndax ragal du jéggi raay moo tax ay ñawam ragal du ko sol Galaye taalibe Bambaay wax ak yow ñu bëggee ko di wax ni Dibor création bonne continuation ak képp ku ñuy bëggee rek Dibor a ngi noonu. en tout cas mbëreew nga de. mbëree nga de. non bàyyi leen loolu. non mbëree nga am ñoo xamante ne Talla xam nga rek yàlla day dogal ñu lay sagal xam nga toog Talla yëkkati ñaxam. wala defar lu rafet ñëw na la Talla Galaye am wala. Galaye ne Talla am. te ci lii rek la ko suñu borom jaarale. kon il faut que fi sa làmmiñ yem nga di leen fa sant. dëgg la ne teraanga dañ koy. loolu la de que sa nit moom. jëmmal rek nga ci mën. donc. voilà comme ni mu ko defee rek léegi dañuy dugg ci waxtaan bi Balla Gaye Siteu da nga jàpp ne combat boobu lu ñor la ndax da nga jàpp ne combat boobu lu war a am la parce que ñëw nañ fi biñ fi mujj yaa ngi xam le ne Modou Lo Balla Gaye du deal bi au moins ñu jël Balla Gaye jox ko Yalmine bi comme ni nga ko waxee nii amee na Modou Lo Sa Thiès boobu it eggaguñ ci ba ñaar yooyu nga waxoon benn bi egg nañ ci mais beneen bi aussi tamit eggaguñ ci naka nga koy jàngatee bi nga xam ne moo sotti pour l'instant. waaw ma waxaat naa ko waxati ko te di ko waxaat ndax Sénégal boo fi waxee ëllëg ñu jàngat li nga wax dañuy ñëw directement tontu la ci li nga wax te duñu xaal te duñu xool. may wax ni wax nag pour mu am njariñ da nga koy dégg. doo ko déglu rek yem ci déglu da ngay jàll mais da nga koy dégg moo lay indi njariñ nga xalaat ci Balla Gaye Siteu daa jot ndax grand contre petit li ma waxoon laay waxaat rek Balla Gaye ci carrière am benn xale la ñu gis mu bëreel fi muy Boy Niang da koo ñàkk bii nag ndax day dem mais li may faral di wax rek Balla Gaye Siteu man taalibe Bamba bi Siteu laa jox favori lu tax ma ne Siteu laa jox favori mooy Balla Gaye xale yi réussir a gu ci ndax benn la ci am deuxième baa ngi nii Siteu nag Sa Thiès a ko daanoon kon Balla war na mën a am technique te dégg naa communiqué bu am solo bi ci Balla Gaye def teel naa dugal ñëpp ci combat bi ndax ku xam Siteu xam ni day communiqué ci combat am Balla Gaye dégg nañ ko mën a ko ñëw na këram taaja boon si fa may na ko xaalis utee na nu ne xaalis ci moom waaye bu mu ñàkk jom bay daw ndax fu mu nekk mu fekk ko fa te damay faral di wax ngemb Balla Gaye bu taxaw mbër la Balla booy lim ñi dàq bëre ci génération am boo newul Balla Gaye 2 ba moom ngay wax par force kon Balla ndaanaan la waaye man maa ne Siteu laa jox favori mais foo ko teg ci lan nga teg ba tax nga jël Siteu def ko favori waaw déggoo li ma la wax Balla Gaye ci xale yi grand contre petit bi benn petit la ci may ñàkk Siteu di Yalmine boo xamante ne ni dafa am ñetti grand yu ko may chance mu réussir ci benn bi échec ci ñaar yi muy contre Papa Sow la réussir échec ci Lac de Guiers ak Modou Lo mais Balla Gaye bi mu mayee Boy Niang chance da koo ñàkk le 1er janvier la woon di bés bu mag ci làmb bu nit dootul fàtte waaye nag comme làmb ji date bi yegg seegul mais gëm nañ ni ci biir année bii la ba le 12 la ñu war a jàkkaarloo ci Gris Bordeaux Zarko kon làmb la joo xamante ne na ñëpp séentu ambiance ñëpp séentu signature yu neex waaye Siteu
ngal la li ñëpp di wax bu ko defati. mooy daaw taxawal dëggal sa bopp. bëreeg Balla Gaye 2 ñu xool ndax li ngay wax yow yalmin bi ci biir mag ñi ci yal saxla bi da ngaa échec. ndax nee nañ da ngaa daw le lion de Guédiawaye ndax di nga affronter kooku. mais est-ce que tey Siteu mun na daw ba rëcc Balla Gaye parce que li ci ñoom Modou Lo ay Lac de Guiers nekkul ci Balla de da nga jàpp ne Balla dina seetaan sa waay di daw mu ko. xam nga nee naa la ci départ wax bi ngemb Balla Gaye bu taxaw rek mbër la ci mën a bëre. mais it Balla bu màmmee bëgg a topp booy bi fu nekk mun naa juum. sa doom sax boo koy dàq di dóor mun ngaa mooy sa loxo dal fenn mbaa nga dal fenn. mais est-ce que Balla Gaye ci caractère am dina xullee ba sa waay di daw la. caractère bi de démb dugal na ci communication kon ibbil na Siteu. non communication moom boo xoolee Balla Gaye sax moo ci raw Siteu. Balla Gaye moom bu dee wax rek. waaw jaay làmb moo ci mën donc caractère ci biir làmb Balla fulla fayda gi muy wane ci biir làmb. est-ce que dina may temps wu kee fu muy dawee. Balla moom wax dëgg fa yàlla bu arbitre ne far. adversaire am fu mu nekk dana ko fa fekk. boo ko waxul nit ñi waxal la ko te ku gis nen ni nen a ngi. Balla Gaye 2 wax naa la ko ngemb Balla Gaye bu taxaw rek làmb la. comment kon kee nga bëgg a jël jox kee favori. nee naa la parce que Balla ci xale yi benn la jël daanu. mais est-ce que loolu kese xam nga tey favorisme. ñu ngi ko war a jëlee ci Siteu daa door Zos ma ni Siteu daa door Zos mu daanu de. daan Papa Sow jël bu rëy. échec ci Lac de Guiers 2 tenir ko ba décision arbitre tenir Modou Lo ba décision arbitre te ñooñu ñëpp ay mbër lañu laa la wax. Siteu bi mu dëggalee boobam contre Sa Thiès bëre ñu wure Sa Thiès da koo daan. mais si Balla Gaye nee na maam Balla mi mu jàngal bëre moo njëkk a daan Siteu. guy gi noonu rakkam noonu kon fa lay jaar. ndax Siteu day dindi tuuma dooju ak gàkk-gàkk bi te dëgg la biir Guédiawaye boo xoolee Siteu sortie yi mag yam fa am yëpp da koo ñàkk. waaye nag su ma nee Balla Gaye 2 Siteu mooy favori dégg nga bu baax li ma la wax Balla benn xale la fi jël ñàkk làmbam. mais boo xoolee ci fi nga ko teg sax yow boo xoolee. ci Modou Lo mi nga jàpp ne. da koo téye Balla da koo ñëw daan ko ñaari yoon Modou Lo Siteu jàll na. mais Balla da koo daan ñaari yoon kon naka la mën a nekkee favori. boobu Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon. waaw Modou Lo daan na ko ñaata yoon. ñaari yoon bàyyi leen loolu mu jàll Siteu ak Balla Gaye 2 la. Balla Gaye 2 dégg naa ko mu tontu bu rafet ma bëgg sénégalais yi taala ñu bàyyi xel. Yaxya Diop Yékini bëri na ak Balla Gaye jeex na. Yaxya bu yoroon ndam du ñàkk. mais c'est normal jarbaatam ñëw ne da koy venger. déglu ma. Siteu Sa Thiès daan na ko. mook Balla Gaye bokk ndey ak bàyyi balaa muy fayu daanu ndijaayam na fayu daanam di ko waa kër Double Less teg na sénégalais yi may Yaxya Diop jàmm. mais bu Balla Gaye ak Modou Lo taxawee ñu ne Yaxya Diop Balla Gaye lay jàppale Modou Lo lay jàppale Siteu noonu non arrête nan bàyyi Yékini Balla Gaye wax na ko démb loolu ay dóor la pour wut wàllu mais nañ ci génnee Yékini def na lu kenn dul def fukki at ak juróom daanu wul ñaari defet la am ci làmb ji et pourquoi pas ñu bëgg a jiiñ Yékini rek ne chaque jour. non Yékini signé wul contrat. Balla Gaye mais Yékini nijaayu yalmin bi la. mook nijaayu Siteu doon ànd. waaw mais nijaayam la. donc on dirait da nga may déglu Modou Lo toog na fii. sa xaritu papa sa lan la. sama xaritu papa la. waaw sa papa nga ko sama mën nga wax sama papa la sama xaritu papa la. non nañu wax nii rek man sama papa am na ay rakk yu mu bokkal baay maa ndey ak baay ñoo ñooy samay baay. sama xaritu baay la. d'accord gis nga buñ nee yenn feey quoi sa xaritu papa sa papa la. mani bu leen jël. non nañ nangu rek Yékini bàyyi na bëre taala ñaataat ci ginnaaw. mais est-ce que tamit loolu parce que mbokkum séeréeram la mook papaam ñoo doon ànd donc papa la ko jàppee. ki daan papaam bu ko neexee mu ne damay ñëw ma vancé ko. yaayu Modou Lo du séeréer dëkkul Fandène. waaye Siteu dëkkul Dionewar. parce que Yékini Joal Fadiouth la dëkk ñetti dëkk yi bokkuñu ba leen seen caaxaan yi Balla Gaye wax na ko boo demee Casamance gee may dem ni moom ma gën koo confirmer sax mu koy wax Casamance séeréer a nga fa. Joolaa wa nga fa Olof a nga fa Bay Nunkee nga fa Aramee nga fa Mankaaña nga fa Pepele nga fa Njaagoo nga fa. Ndakaaru fii Njaagoo ngi fi Pepele ngi fi Arame moo ngi fi Bay Nunke moo ngi fi Sununke moo ngi fi Soose moo ngi fi Saraxule moo ngi fi Séeréer moo ngi fi Balla Gaye Siteu la. waaye ku ci ne am nga foo bokk rek. dama ne dañoo dajee. ñetti dëkk yi dama ne pël am na pëlu Fulaado am na pëlu Firdo am na pëlu Tukulóor am na pëlu Guinée am na pëlu Naalaatong baleen loolu Siteu ak Balla Gaye 2 ñoo jël avance bërki Dembo Njaay démb ñu officiel ko te defe naa yàgg nañoo toog fi may leen Siteu Balla Gaye taxaw na bu yàgg démb lañ koy door officiel yaa may dégg génne leen Yékini ci combat bii Balla Gaye 2 nag maa ngi koy wax foofu bravo parce que après nit ñi dañuy bëgg a amee ci Yékini non Yaxya takkul ngemb
Yaxya yóbbante caxabal lay def ak Siteu jamono ji bu ko dee conseil mbaa mu koy defal Balla Gaye te dañ ne ubul làmb taala ba leen seen caaxaan yi ngeen nekkee wax leen leneen Balla Gaye Siteu nee na ko 12 combats doo for dara waaw loolu waxi Siteu ci loo jàpp ne technique boo xam ne si ni mu ngi ci Siteu bu mën a sonal Balla Gaye gëwuma ko loolu mu wax gëwuma ko parce que xamul tax gëwuma ko ñetti combat yi mu fi def échec ñaari gagné benn bi Siteu Papa Sow la war a jàkkaar loolu na ko 12 combats doo for waaye du Balla Gaye du Modou Lo du Lac de Guiers te mook Balla Gaye bu dee loolu la jàpp naa la wax benn affaire d'état la Balla Gaye lu mu jàpp loxo bee raw acier loolu moom nag ko ñëpp seedeel dafa am jàpp daa mën a bëre Siteu bu ne Siteu ak Balla Gaye tey ñeme naa teg paquetu mbiskit ku daan yëy benn donte Siteu laa jox favori boo sàgganul Siteu xottu paquet bi mooy naaw jëm côté waaye du yëy ci mbiskit mi. mais kon yow sa favori bi foo ko teg. waaw mooy li ma la wax Balla Gaye benn xale la fi jël daanu mu ngi door a jëlaat xale wala déet. walaay li sa favori bopp la. dama ne ba tey déggoo ma ne favori nit ñi la de. xam nga tey soo ñëwoon di ma ne ma kii laa jox favori techniquement kii moo gën a pare mystiquement kii moo gën a pare mentalement kii moo gën a pare moom laa jox favori ma xam ne li nga wax nii c'est mystiquement bésu làmb lañ koy xam te Balla Gaye 2 dépassé na bésu làmb fu ñu koy jàppee ci gàllaaj Siteu dépassé na bésu làmb fu ñu koy jàppee ci gàllaaj waaye ngemb li mu indi contre Modou Lo moom Siteu mbër mu ko indil lu mu ci yokkaat mën na laa sonal ndax ngemb lu wóor la andi korok ngemb penc la ngemb Siteu loo jàpp ne si lan nga jàpp que ne Siteu moom la war a utiliser pour daan Balla Gaye stratégie bi mu bëree Papa Sow ndax Balla ala ku laal bu Siteu yéexee fu mu nekk mu fekk ko fa te ci biir loolu mun na koy dawloo ba juumloo ko ci bëre boobu te boo xoolee Siteu bi ko Modou Lo toppee bu taxawoon làmb ja mën naa jeex waaye ci stratégie bi lu mënti xew ba jël bi ñu naan dafa jaxasoo ci géew bi Siteu dawama tax loolu am te Balla Gaye 2 nee na bu ñu arbitré làmb ji ndax ñoom ñaar mën nañ ko arbitrer bu ñu fa def saaku bu ñu fa def barrière ndax fu mu nekk dana ko fekk kon làmb ji bu ñu ko waxee noonu mu doxee noonu mat na waaye nañ bàyyi xel ni Balla Gaye mu ngi door a bëre xale Siteu Boy Niang da koo daan mu ngi jëlaat beneen xale bi mu jógee ci Boy Niang su ma juumul Tapha Tine la fi bëre la loolu déet waaw kon favori bi foofu laa ko teg mais doon favori Siteu du tax nga jël bëreek Balla Gaye def ko sa biir poos mënul ne jant loo ko bañ bu xëyee tiim la kenn mënu koo suul Balla Gaye 2 di ndaanaan mais dama ne la xale ak mag ñooy bëre te Balla Gaye bi mu jëlee ci xale yi dafa daanu Modou Lo moo fi teg la ñetti xale daan leen ci li ñuy wax ci lamb yow daal foofu laa ko teg kay waaw ba koroog muy dindi tuuma ci xale yi Balla Gaye dafa am tuuma ci xale yi bi Yékini ne xale yi nañ ma moytu Balla Gaye dafa ne doo sama ruwaata maa lay daan bi mu ñëwee da koo daan dindi wax jooju Boy Niang nag bi ko Balla Gaye ne bu ma la jàppee da ko ne lu mu lëndëm bukki for bëy bi mu ñëwee daa for bëy dem yoonam ndax Siteu day for la Boy Niang foroon wala Balla Gaye danaan xale yi fii la ñuy yem doot ñu ma yëpp il faut que mu leera parce que tey Modou Lo soo ko ne yaa mën xale yi nit ñi gëm ko par force parce que ñetti xale la daan ci 1 an novembre daaw novembre ren mu boole ci Boy Niang Siteu Ama Baldé kon Modou Lo du moroomu xale yi mais Balla bi ko Boy Niang daanee ba léegi bëre waatul ak xale mu ngi door a jël xale foofu la ko teg te kenn mënut a dindi li ma lay wax ni da nga jàpp ne daal xale yi wane gut njàmbaarteem ci xale yi déedéet ku ko ci gis wax moom da nga ko gis yow benn la fi duggagul de te nañ ko daan comme ni nga ko waxee mais est-ce que benn boobu daa war a tax xale yi yëpp ko déedéet ba tey taxul ma ne xale yi dañ koo yëpp de dama ne man bu daanee Siteu ma koy door def favori ci xale yi ndax xale yi dañ koo daan moo tax ma def xale yi favori ci moom tegal la ci na la Balla Gaye 2 kenn du jël mën bëreem di ko def ci poos li ma la wax dafa leer waaye Modou Lo ci stratégie ak taxaw làmb na ko Sa Thiès félicité ndax Modou bi mu ànd ak Jamaïcain jël avance ba ne utal leen ma adversaire bi mu duggee Guédiawaye lañ doon yuuxoo wala ku mel ni man la mu doon yuuxoo ne amba Modou Lo Balla Gaye feeñ na waaw ndax tey fi ñu toll nii xale yëpp am nañu avance sauf Sa Thiès dégg naa ko mu ne fii ak 2 semaines nañ dégg combat am taxaw na yàlla na doon combat bi nit ñi bëgg wala déet waaw kon Modou Lo la mu joué ci làmb am na sens na ko làmb bàyyi xel esprit roi des arènes doon na ko am esprit bi koo jàpp ne moom foofu lay xeeñ non ban adversaire nga ko jàpp tey bu ñu la doon jox la wax ñaari adversaire ba ñetti Sa Thiès kan ak kan ñaar laay lim biñ fi mujj li ñu waxoon lépp dañ ko gis ñaar laay lim benn bi sénégalais yi nangu la guñ ma ko te sport la su ma yoroon sama 300 millions Modou Lo Sa Thiès laay proposé sponsor yi ak sénégalais yi daal ciy teg Alioune Seye 2 ak Eumeu Sène Ama Baldé Sa Thiès danoo war a bëre ku daan say ndijaay waroo fee bàyyi sa xarit am na wala déet voilà kon Sa Thiès ñaari combat yi la koy proposé Alioune Seye 2 Eumeu Sène loolu combat la nga jàpp loxo Boy Niang revanche
di préparer pour may Reug revanche te pare pour xam ni Émile François Gomis ci kawam la jëm kon Sa Thiès war na mën a ibbi làmbam am xaalis Alioune Seye 2 la Alioune Seye 2 Eumeu Sène nag na ci promoteur yi gaaw laay wax Alioune Seye nag 5 tonnes nee na ma waaw bu takkul jabar carrière am dina tagga témbe mais Seye Bombardier wax na loolu gars yi di ko caaxaan 5 tonnes xaritu jógay wax na ko mais Seye timit nu mu demee noonu wala nga ñëw mu may la sama maam dem 90 ans boobu ñu xool ba xam. Alioune Seye 2 day sama mbër xaritu baay baaxee la. Alioune Seye 2 day sama mbër waaye. Eumeu Sène dama ko see xaw a ragal. ndax lan am na feneen fu mu war a mën a jaar. fan ak ba fan agsi foofu. fan ak fan la. Alioune daa boole ñetti xale dóor ñu daanu de. dëgg la de. faaw mag ñu bàyyi ko xel de Alioune Seye gëj naa daanu de. est-ce que du jaar ci Franc balaa muy egg. non mais Franc am na avance Eumeu Sène jëlagul avance Talla da ngay boole lu sotti xam nga tey. Balla Gaye 2 jël na Siteu. Ama Baldé ngi bëreeg Franc bokk avance su Reug Reug. Boy Niang dafa blessé yàlla na ko yàlla defal mu wér ak jàmm ñëw remplir contrat am pour Reug Reug mën a bëreeg Ama. yaa ngi dégg Sa Thiès moo fi jëlu avance bu ñu déggul Eumeu Sène Alioune Seye ñoo fi jëlagul avance. Modou Lo mu ngi toog jàpp ñàmburam jamee kenn nee na xaarul kenn pour mel ni ku bloqué Modou Lo ku ko soxla na nga ko tëgg kon jeex na da ngay boole ñu jëlul avance parce que ñaari avance toog di xaar jël bi amul moo gën ndax date bi gaaw. champion du monde roi des arènes. champion du monde roi des arènes Émile François Gomis a dox seen diggante. mais pourquoi Émile. waaw mais parce que xam nga ndax lan dañoo coow ci mbapat yi Reug Reug nee na ci ay almer rek la daaneewul Franc te Franc bu yàlla dogalee mu daan Bombardier mi Reug Reug daan lamb boole na leen. nan bàyyi simple bi te teg daan non fu lu dafa des. ci lan tey jii xamal lu tax kee da koo fekk mbapat fu nekk daan ko fa. waaw d'accord. ba pare génn tegaat yeneen i niveau. de ba conquérir le mondial ci beneen sport. non da ngay ñëw taxawaatee beneen statut déglu ma kon Franc day xaar mani bul boole MMA ak lutte avec non mais déggoo lu ma la wax. dafa ñëw yëngal fii MMA yàlla à l'intérieur MMA la jugee Sa Thiès daan ko Reug Reug MMA la bëre Sa Thiès daan ko ñaari combat yi bokkuñu fee daanu jaaxaan taxul làmb taxul sport bi jeex làmb fii boo defee kat appi mu jeex boo jaaxaanee mu jeex boo tegee fes mu jeex boo jiitalee bopp mu jeex bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee laa la wax. non man pour man nag yéen ñi si boppam yéen a tegul lu teg. non parce que instant bii nii làmb jooj Sénégal ñoo ko soxla nag au vrai dire. Modou Lo. champion du monde ak roi des arènes. champion du monde ak roi des arènes. mais champion du monde am na ñaari avance. Ama Baldé ak Boy Niang bi le 1er janvier koro cat daaw dafa la ko bëri ndax ñoom ñaar ñoo ko waroon bëri. Reug Reug mais dama ne la. Émile François Gomis ak Reug Reug coow bi leen làmb boole làmb da ko boole xamul tax làmb da leen boole. mooy dafa daan Bombardier Franc daan Bombardier. Franc su génnee ci Ama Baldé ñoom ñaar nag que le meilleur gagne mais su génnee ci Ama Baldé Reug Reug sañ na ko bañ te Reug Reug war a bëre ak Ama mais Modou Lo Franc mooy barrage am foofu noonu tey chance bi Sa Thiès am pour bëre ak Modou Lo Reug Reug xaar mooy Sa Thiès dafa daan Reug Reug wala déet daan Moussa Ndoye Eumeu Sène daan ko. xanaa gàk boobu saxee xaw a tiital te loolu amatu fi parce que si taa ngi nii Sa Thiès daan ko Balla Gaye jël ko Talla sport business la nan yëngu xale yi nag nan yaru ndax bu leen Modou mayee chance mu mën a neex waaye di ñaan chance bañ jox la ci chance bi pour nga war a sangu nga ñëw walla mi ko ibbi ko tëkoo tëj yàqub ndox la te facture yi daa seer ki lay may chance da nga koy jaamu Sa Thiès génnal communiqué Pam Mama wax leen Sa Thiès mu génn wax dafa jot ci moom. wax a ngi jooy lool ci gémmiñam googu na ba làqatu bi wala daa tàppet. loo bëgg mu wax. non mais tàllal loxo ki mu war a tàllal loxo rek li sénégalais di wax waaw yàlla min bi jóge na ci yàlla saxla bi jot na ci lion bi mais Sa Thiès lan lay xaar Talla jaar fi gars yi jaar. Talla Sa Thiès ama neex Modou Lo ñoo gën a néew defet ci champion yi ngay dégg Sa Thiès ñett defet la am ñaari ñangeen yee ko daan. ak benn scène bi ñu des ñëpp moo leen daan Sa Thiès daan na Néeku Réel Sa Thiès daan na Boy Ngaay Sa Thiès daan na Siteu Sa Thiès daan na Zarko Sa Thiès daan na Moussa Ndoye Sa Thiès daan na Reug Reug champion du monde kooku kan mooy laam-laamee champion waa Siteu nag Papa Sow la daan Zos daan Zarko daan Naaru Sokas tey booy lim bu Balla Gaye ñaari palmarès bokkuñu mais làmba toll foofu grand contre petit kon nag ci grand contre petit bi li tax Balla Gaye génnul woon ci Boy Niang moo tax ma jox petit bi favori na ko Sénégalais yëpp dégg nag bu mag nee nañ ci bés bu mag lay dee
waaye Balla Gaye 2 jamono jii du yàqu mboob ndax ba ñax ba tooyee da cee lekk ba regg kon mboob mi da cee war di secretu dégg nga wala déggoo ma jeex na waaw le lion di Guédiawaye kenn du moom jeex na waaw waaye yalmin bi nag gis naa ci daal man lamb ji gis naa ci communiqué bu neex waaye ndax Balla Gaye waaw dinañ ci ñëw nag xam nga Balla Gaye nee na ko ñëw nga sama kër Taaja Boon ci man ngay utee xaalis non mais nag neexul ba neexul mais non combat buy bëri coow la combat bu nar a bëri coow Balla Gaye su bëggee neexal lamb da koy neexal su bëggee naqareel lamb da koy naqareel non ba ndax pare Balla andi na fi ay doon keer waaw andi na fi tuus tasar tey mu indi fi ne Siteu da doon Taaja Boon këram te li gën a nar a neex ci combat bi nag mooy boo xoolee ñoom ñaar ñëpp ay créateur lañ non si ñoom ñaar ñëpp ay producteur de mots lañ non ñoom ñaar boo xoolee te ñoom ñaar ñëpp ay waxkat lañ waaye ñun ñii tamit daañ topp combat bi bu baax a baax Balla Gaye ak Siteu non su ma doon def communiqué nii pour def marketing ñoom ñaar laay jël de non ñoom ñaar kay combat bu nar a neex la en tout cas lii mooy d'habitude ñun lii lañ bu dara amee ñu ñëw def ci briefing après ñu topp ko pas à pas mbokk yi di leen wax ne dinañ ci taxaw bu baax a baax di jéggalu nag ci bruit bi ngay lii xam naa heure bi la nag ak ci fi ñu ko defee coow yi ngeen dégg ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax lii c'est juste que à chaque fois rek bu ñu jotee information bi jël ci làmb daañ seet si Galaye Bëgg Bamba mu wax ci bu ko defee ñu toppaat ci nag pas à pas di ko détailler benn li ñu fi dajale nii yëpp bu nekk thème lañ ko nar a def bu nekk daañ ci ñëw def ko thème benn bu nekk waxtaan ci yaatal ko ba mu yaatu combat bi daañ ci ànd ak ñoom di préparatif ba jour combat bi daañ leen jox lépp insha allah Galaye looy tëjee waaw taala santaat yàlla rek julli ci yonent bi di gërëm sumay ñaari waajur di sant yàlla bu baax a baax di gërëm sumay xarit sumay mag sumay dëkkandoo sama dëkkandoo yi fii nga ma fekk papis bi ci kaw papis bi ci suuf Abdou Karim ñoom Ummi Gueye Aysatu ak suñu dëkkandoo yëpp di gërëm madame Mbaye aussi tamit di la sant yow tamit bu baax a baax ci cadre geeg liggéey gi macha allah yàlla suñu borom yokku mais di gërëm maam Cheikh sa frère maam Cheikh suñu xarit borom Caaroy ñu ngi koy siyaar bu wér a wér Cheikh Ibra am na décoration bu mu jot jamono yële yàlla na doon ay 1000 décoration ak képp ku nekk ci média rek na nga góorgóorlu te liggéey xam ni àdduna liggéey lay may loo bëgg àdduna doomu aadama ginnaaw bi nga ganee jamono ba sa waajur jox la tur jox la ay këyit ñu xam ba dëkk nga dëkk ak yaay doomi kan ak yaay doomi diw kon liggéey moo la war maanu gën na julli fen baaxut na ko jigéen jullit yi moytu ndax bokk na ci liñ ñu tere beneen bi mooy nañu am ngor ak jom ak fulla taala ngor ak jom ak fulla lu tax mu jafe léegi te lépp nekk ci suñu biir taala xam nga ni jàmm gën quartier la waaye jàmm gën ci ñëpp moo gën jamono Mermoz quartier la waaye boo meree ànd ak sa xel di nga muus ba mun cee génn taala xaar yàlla lu waaye di def xaar yàlla moo ca gën xaar yàlla quartier la fii ñu toog ci parcelle su ma xëyoon 8 heures di dox dem jàmm gën lu dox bi métti balaa midi ma dugg jàmm gën fii buñ fi déparé jëm xare yàlla 8 heures balaa 9 heures dinaa yegg xaar yàlla bu ma fi jógee xaar yàlla jëm Mermoz balaa 10 heures ma dugg biir Mermoz su ma jógee Mermoz jëm Ngor balaa 11 heures ma dugg biir Mermoz waaye ay taala bu ma wàññee koo dox jëm Gore bu salub ba jàllee rek échec dal ma kon Gore yombul nan ànd ak ngor ak jom ak fulla di nuyu xabaan bu baax borom dend ya suma mag suma xarit routier bu mag bi di bëggee it Dibor création taalibe Bamba bay wax de ki nga xam machine a jeex ci yaram bi loxo ba ciseau la lu mu daggul baaxul ginnaaw raay la dëkk moo tax ay ñoom ragal du ko sol ndeysaan Pikine la dëkk bu leen jéggi raay bi ñëw leen ca ginnaaw raay Dibor solal leen te xam ni ñoom ragal du ko sol te lu baax lay def taala maa ngi lay bëggee ci Sénégal Média en tout cas kontaan na si yow kontaan na si bu baax a baax mbokk yi di leen wax comme ni ma leen ko waxee léegi li résumé lañ doon def nii rek ci combat bi daañu ñëwaat ak yéen ci lépp loo xam ne détail la ci combat bi yeneen i combat lépp loo xam ne dafa jëm ci lutte sénégalaise jaa ngeen jëf ba beneen yoon